Kalante ba rayul it sàccul jaayul dorog deful dara waaye ñu xam lu xew ba tax ñu gaawantu ko dee altine li muy nekk feet yëpp di liggéeyloo police ñu nekk ak ñoom ba 2 heures du matin loolu yëpp li koy waral mooy ba ñu ngi koy bëgg a gund xasaal waaye mënu luñ ko dara ba jaxate dafa xam li muy wax lépp lu wax yor na ay firndeem moo tax biñ ñu ñëw dañ koy àttee ci ñaari infraction yi nga xam ne ñoom xam nañ ne benn taxawu ci bu njëkk bi mooy ñu ne dafa offensé mooy tooñ koo xam ni am na doole jiite réew wala lu ko jiite réew lu mu bokkal ak jiite réew daanaka daal Sénégal léegi dafa am lu masul am mooy premier ministre léegi dafa am délit d'offense au premier ministre bu leen neexee ngeen rey lu masul am waxuma Amérique waxuma France waxuma Sénégal waxuma Burkina Faso offense au premier ministre moom nete leen ne mu ngi soog a am en 2024 te nekkul ci sunu code pénal kon ñun côté boobu dañu nekk à l'aise pour tamat xotti li ñu topp ba jax deuxième bi waa du nit ku wóor lu mu wax daf koy firnde joxe preuve ñu ne dafa génne fausse nouvelle yéen ñi déglu Bah Diakhaté lan la ma sa wax loo xam ne ko sos inspecteur Colombo ba du saaga inspecteur du sos Colombo la ñu gisee am na ñu xàmmee ci sos ak saaga ba bokk ci fédération fen ak saaga ba xamul loolu bokk ci fédération boobu fédération wax dëgg lu métti métti nag dëgg day tàngalee léegi kooku mooy Bah Diakhaté kon rendez-vous altine Inch'Allah. le 27 Le 27. mooy altine bi dans ñeenti fan rek incha allah ci ñeenti fan rek Olof Ndiaye dafa wax lu neex du rëy Olof Ndiaye mu ne ku mos jàkkaarloo xam ne jëw a neex Bah Diakhaté dafa nekk fii moog imaam Cheikh Ahmed Tidiane Ndao ñoom rek di leen jëw di leen wax looloo xam ne ñoom waxuñu ko di leen teg seen der loo xam ne defuñu ko waaye buñ jàkkaarloo fi max la nekkee benn doom dina neex ndeyam